daf ñu daan wax ne attan na lépp kon nag lay gën a farata ginnaaw bu ñu jëfee ba noppi mooy moom mii ñu ñaanal ko fa Serigne Saliou eggoon ci ndam ci yoonu murit moom mii mu egg bu loolu weesoo itam ñu ngi leen di xamal ne xaj na teel a egg seen bi ci tool yi te liggéey bi dégg ko xaj na mën naa jaaxal ñu bari waaye dafa nekk ci yoon am barab bu mu war a dem te ragal bu liggéey bu eggee ngeen fiy toog lu bari di ko xaar te du egg si waat te itam wóolu wut ngeen liggéey ba noppi dem te gisu leen ñeewantu na seen jëmm yi lool barab bi ak coono yi ngeen fi nekk kon nag moo tax mu teel a ñëw ngir gis seen jëmm yi saafonte ak yéen ñaanal leen mi ngi leen di xamal ne daal mi ngi leen di sant bu baax a baax ci pësteefu liggéey bii ngeen nekk yitte yi ngeen dagg ak jom li ngeen ci àndal ak bëgg gi nag loolu mi ngi leen di xamal ne Serigne Touba mi ngeen di liggéeyal xam na loolu mi ngi ñaan ci barke bi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu fayal leen boppam te loolu bu ko waxul woon itam ñëw toog rek wëlbatiku waat doy na ndax nit lu ko ñur du ko defee nii mu ko defee te bu toogoon Touba kàddu saa bu yëkkatee kàddoom ku mu ko mën a jaar la ci moom rek bu ñëwee mu doy leen waaye nag lii moom moo ko taamul boppam ngir fekk si leen fii ci àll bi mel na ne itam ni yàlla dogalee mu fekkaat leen fii ci tool yi da koo gën a ti neex fekkoon leen kër gi day mel ne fekkoon leen ci àll bi kenn ku ne na nga takkoo woon mu xam ko nee na loolu gën na koo neex nga xam ne nag na ngeen xam ne aajo yi ci kaw ak yi ci biir ak yëpp suñu borom mi nga xam ne laa yaxfa alayhi shay'un fil ardi wala fi samaa yi da ngeen yëg ne moom dara nëbbuwut ci moom te it lottut ci faj benn aajo mi ngi dagaan ci suñu borom di tawasulu ci barkeb Sëñ Saliou mi ngeen di liggéeyal suñu borom faj aajo yëpp amiin amiin lii yéen yàgg koo fekk fii tey gën a am kàttanu man ko ak ànd koog moom amiin waay waaw te itam ngeen doole koo ñaanal ba liggéey bii ñi mu toll suñu borom di ko yokk ba lim ci bëgg lépp itam mu man suñu borom itam dafa leen kàttan goo xam ne day ànd ak yokku liggéey bii liggéey bi yokku jëm ngeen am kàttan gu ko mën a eggale loolu xam nañ ne itam ñun itam ñu xam ne lii mu ñuy def loolu lépp loo xam ne ñi ko def ba egsi fii mën nañ ko waaye nag xam na ne ñii ko topp jox ko seenu groupe Serigne Touba daraan wax ne yoon wi ñàkk rek lañ ciy jëriñ dajale woon na ca Ceyeen Cheikh Mahamadul Moustapha ak Cheikh Mahamadul Fadal ak sëñ Mor Rokoy Boussa ak sëñ Massamba loolu waajuram bu tedd ba Serigne Saliou nekkul nañ ko fii ci Daaru Alim xamal na leen du ma bàyyi kenn loolu mu mel ne ñaar ñooñu ko moomoon mooy sëñ Mahamadul Moustapha ak sëñ Mahamadul Fadal du ma nijaay kenn mu mel ne sëñ Mor Rokoy Boussa moo wax du ma magi kenn mu mel ne sëñ Massamba mooy moo ma wax jooju waaye mel ne kenn ku ci ne am nga ab cër ci loolu mu ne leen yoon wi li fi nekk mooy jébbalu rek ak jëf loolee nag bi mu xamee ne kenn ku ne yéen ci yéen jox nga ko sa groupe te wóor na la bëgg laa ndax bëgg na laa jaarale yoon woo xam ne waxtu woo dajeeg Sëñ Tuubaa fekk fa say jëf looloo tax liggéey bii mu xërtal leen ci ndax xam ne ñàkk rek mooy tax a jariñu ci yoon bi ñàkk rek mooy tax a jariñu ci yoon bi waajuram mu tedd ba Cheikh Saliou Mbacké daf ñoo waxoon fii nañu Sëriñ Tuubaa dafa mas a dajale samay mag la wax ak magi taalibe yi ci njariñ daan ne leen damaa bëgg ngeen xam ne sama doom yi ak seeni waajur ñëwuñu ci àdduna ngir lay ak layoo kon mel na ne doomam yi ak seen waajuru jigéen la jub la wax daan ne kenn ku ne ci ñoom am mbubb la ci man ma sol ko daan ne fépp foo xam ne egg naa fa ba su mi fi am mbubb wekku ko muy kon fu mu teg doomam rek daan ne mbubb moom utal naa ko jiba cay jiba mooy was daan ne jiba jooju nag ku ca tàbbal sa alal bu ñu eggee ba yoma tub la saraayiru sunu borom mi nga xam ne du jaawale jëfi kenn ak morom ci waxtu wu ñu demee ba jóor jëfi kenn ku ne sa jëf dana daw uti la ak fayam topp ci ginnaawam daan ne sallaaw day duñ jaawale jëfi kenn ak morom ci loolee nag jiba jooju Sëñ Tuubaa wékkoon ci sunu biir ñun mooy Cheikh Saliou jiba jooju it na ngeen jàpp ne mooy jëmi Cheikh Mamadou Mourtada mi kon nag jëf yi bari na loolu tasaaroo parce que fii yeeg demin weeg yéene ji yëpp tasaaroo na fii nag mel na ne ci bët ku mel ne jëwriñ ñi nekk ci kanam mën nañoo jaawale ay jëf ndax duñu xam kenn ku ne la nga pas la waaye suñu borom moom dana nëbbul ci moom te jotaay bii dinañ ko teewaat ci kanam suñu borom bu boobaa nag jëf yi waxtu wuñ ko jóoree kenn ku ne sa jëf bu dewee uti la ak fayam dana topp ci ginnaaw waa ji la mu tedd ba daan nañ déglu ne daan nañ dégg muy wax ne man day jëf lu rek moo ma war
jëflu rek moo ma war waaye nag suñu borom dimbal nañu ba jëf ju nekk xam nañ ak payam loolee nag ñëpp ñu xool ko ci jëmm ci tedd ci ñaanal ko mu gën fee yàgg lool yàlla nga fi yàgg ci yéene suñu borom defal ko ci dañ gën a xam ne liggéey bi ndimbal la waaye ñi ko liggéey bañ toll fii bu nañ leen woon eggale leen ko balaa amaat ñaari weer benn weer sax ci kanam ñu fat gerte gay ngooñ waaye bu boobaa kenn ku ne yéen itam ci yéen da ngay fas yéene xaar rek foo ko gis jox ko 2 téeméer ak 3 téeméer te it xam na moom li ci xidmal baatu xidma li ci xidma moom la ñëpp topp sëñ Tuubaa ndax kenn ku ci ne daal nga joxe addiya sëriñ boo mën a yaakaar waaye li yàlla umpale woon ñëpp ci adduna mooy xidma moom la kenn musta am ci adduna sëñ Tuubaa donc ko mas am ña toppoon sëñ Tuubaa ak Cheikh Rafal yi ngeen dégg ak sëñ Massamba Sow gi Jóob Sam kenn ku ne suñu borom duyaloon na la sa ndab waaye ba sëñ Tuubaa ñëwee ko cëram boobee ba ko ñëpp yëree lañ ca fekk xeemam ko te mënuñu ko am mooy xidma xam na loolu bu baax a baax ndax xam nañ ne ñaq wii ngeen ñaq ci tool yi ak poussière bii leen fekk ci tool yi bokkul ak ngeen fekk Tuubaa kenn ku ne jox ko 2 téeméer ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom nee na toolu sunu borom ku ca ñaq baa nga poussière ko sunu borom rus na di tàbbal yaram boobu sawara loolee lépp xam-xam yi mu xam la ba tax jamono bu jot bu leen di xirtal ci liggéey sëñ Tuubaa bi te da ngeen jàpp ne guddi yi ngeen fi am ak bëccëg yi ngeen fi am moo gën ci seen fari àdduna su ngeen fi bàyyi ko bala ngeen ko amaat da ngeen a dellusiwaat ci barab bi barab bii nag borom wax na ci lu bare bari loo xam ne jotaay bi mënee si ko cee wax kon nag sëriñ bi ñu ngi lay santaat bu baax a baax te di la ñaanal suñu borom yàggal la baax na yéene ji lool ñu ngi dégg sa yaatu kattanu suñu borom attan na ñu ngi dagaan ci barke liggéey bi suñu borom koyofal lépp bëgg eggee leen jàmm te ànd ko yow loolu rek la ma sëñ boo xam ne naa ko jot ñëpp maa sa tàllal loxo yi lu waaye bëgg rek tey àdduna ak àllaaxira jërëjëf Mbacke yàgg fi lool yàgg fi lool yàgg fi lool yàgg fi lool waay jëf jërëjëf waay jërëjëf waay yow bàyyil sëñ bi dem waay yow kii dafa ëppal waay. sant ak jàmm parce que dundal te yàgg ñoo jiite fi lool sant ak jàmm jawaar ndax bu feesee rek tuuru noonu la jërëjëf borom Touba jërëjëf ma kumba gars yi delluwaat nañ ci tool yi nga naan ñu toog fu ñu toog. jërëjëf Mbacke laay Mbacke yàlla na ko ci yàgg jiite laay Mbacke ndol waaye ndol ko say Mbacke Mbacke yàlla na nga ñu yàgg jiite
Thank you.